asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokkum jullit ci biir julli maanaam ci biir julli ndax xam nga ni am na ci benn bërëb ci bërëb yi bu fa nit ki di xool bu yàggee mën naa ñàkk ay bëtam maanaam ci biir julli nga nekk ci julli ba noppi am bërëb boo xam ni sa bët fa lay tegu rekk ndax xam nga ni su yàggee mën nga cee ñàkk say bët. lu mën a nekk la mbokkum jullit déglul ma wax la Anas ibnu Malik yàlla na ko yàlla gërëm moom lañ jëlee nettali bii ma lay bëgg a wax mbokkum jullit xadis bii ma lay nettali it Buxaari yu solo na ko Anas ibnu Malik yàlla na ko yàlla gërëm daf ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ni leen maa baalu qawmin ما بال أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في صلاتهم فاشتد قوله في ذلك حتى قال لينتهن عن ذلك أو لتخطفن أبصارهم من يونس عليه الصلاة والسلام daf leen wax ni waaw ñi nga xam ni dañuy yëkkati seeni bët seeni gis dañ ko yëkkati di xool ci kaw asamaan si bu ñuy julli ñooñu lan mooy seen problème nii la ko yonent bi waxee moo tax Anas bi mu nettali xadis bi daf ni yonent bi dafa taral ay kàddoom ci bi mu wax loolu da ko wax bu dëgër mu ni ñi nga xam ni dañuy julli di yëkkati seen bët ci kaw di xool lan mooy seen problème lan la lu xew lan la maanaam kuy julli naan nii wala nga fixé ko nii rek moo xam ci kaw yonent bi mu ni ñuy def loolu lan mooy seen problème lan la lu xew lan la da ko wax bu dëgër ba mu yàgg mu ni leen ñooñu di ko def danañu ko bàyyi wala yàlla jël seeni gis-gis yàlla jël seeni bët ñu gumba danañu ko bàyyi wala yàlla jël seen bët allahu akbar tere bii tere bu tar la bokkum jullit déglul ma wax la te dinaa la wax beneen jàngat ci biir xadis bi insha allah nu bokk ànd déglu rek gis nga yonente bi alayhi salaatu wassalaam tere bi mu ko tere nii tere bu garaaw la parce que tey am na différence entre am na wuute diggante tey nit ki su ñëwoon ne la saway bàyyi li ngay def bokkut ak mu ñëw ne la lii ngay def di nga ko ba xam nga ñaari tere yi bokkul bokkum jullit nii la ko yonent bi teree nag xam nga mënoon na ñëw rek ni bàyyi leen nangam ak nangam waaye def ni leen di ngeen ko bàyyi nag ba nag mu ni wala bu ngeen ko bàyyi wul yàlla jël seen bët xoolal ma façon tere bi mu ko tere bokkum jullit bu fekkee yow ak man dañ ko doon def nañ ko bàyyi léegi wala yàlla mën naa jël suñuy bët ñu gumba dégg nga wax bi beneen façon tere bi mbokkum jullit mooy ban yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci mbaaxam ci bari gu mu bari ay teggin ci bari gu mu bari sutura dafa feeñ ci xadis bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi muy tere lii gis na ci biir jàkk ji am ku koy def wala ñu koy def bu ko neexoon mu ñëw ni diw lan moo tax ngay julli di yëkkati sa bët ci kaw bàyyi ko wala mu ni diw yow ak diw ak diw li ngeen def bàyyi leen ko waaye déedéet dafa suturaal seeni tur ba kenn xamul kan la allahu akbar dafa suturaal seeni tur ba kenn xamul kan moo doon def loolu waaye daf ko généraliser rek su ko defee ki ko doon def xam ni man mii maa tax ñuy wax mu bàyyi ko ànd ak ñëpp bàyyi ko kenn doo xam ni mooma moo tax mu ni ñiy yëkkati seeni bët ci kaw bu ñuy julli lan mooy seen problème lan la lu xew te booba xam ne ki ko def mi ngi ci jàkk ji toog wala boog ñi ko def mi ngi ci jàkk ji toog mais mu suturaal seeni tur ba kenn xamul ñan la allahu akbar lii it nañ ci bàyyi xel bokkum jullit maak yow ci bu ñuy fàttali suñuy bokki jullit wala ñuy waxtaan wala am lu xew sutura am na ci solo kon fàttali gi bokkum jullit mooy bu fekkee maak yow dañ doon julli di xool ci kaw nañu ko bàyyi léegi parce que yonent bi waxul bàyyi leen ko yem ci daf ni da ngeen ko ba wala yàlla jël seen bët kon nañ ko bàyyi léegi bu fekkee daawoo ko def te xam sa mbokk mu ko doon def ne ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam tere na ko ci xadiisu Anas ibnu Malik yàlla na ko yàlla gërëm xadiis bi Buxaari yu solo ko kon mbokkum jullit lii mooy sunu fàttali man ak yow nu bàyyi ko xel ci li mu ñu tere ak ci uslub bi mu ko teree ci sutura su bari sim ci wane nañu ko bàyyi xel yàlla nañu yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fi l-aaxira te defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh